mais yow yaa mën a fen Babacar Fall. au métier de l'économie suñu école bi nga xamante ne nii foofu la ñuy tàggatee ndaw ñi ba noppi daal di leen di dugal ci ay bërëb ñu daal di tàggatu Cheikh Ahmadou Bamba Mboup moom moo ko daal di initier mbokk yi xale yi nga xamante ne nii sérigraphie la ñu bëgg mën nañ leen defal formation durée 15 jours informatique bureautique itamit am nañu ko pour une durée d'1 mois formation certifiée agriculture élevage informatique entrepreneuriat restauration sérigraphie mécanique auto gestion de caisse infographie maraîchage am na ci yoo xamante ne ni durée bi 3 mois la yi 1 mois yi 15 jours am na sax 5 jours te li ci gën a neex mooy am nga attestation boo xamante ne ni dinañ la ko délivrer bis boo paree sa formation ba pare nag ñu daal di lay teg ci benn bërëb boo mën a liggéey mbokk yi attention nombre de places limitées ouverture des inscriptions c'est à partir du 13 février mu mel ni tàmbali na ñi ngi Parcelles Assainies unité 22 villa numéro 244 téléphone 33 857 50 19 77 460 37 37 institut bi mooy dimbali ndaw yi ngir ñu am xëy. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay. Jiar kontaane jox cër mbokk àdduna jiar kontaane jox cër mbokk internet C'est le bon TV kon a mbokkum réew mi ci seen chaîne la chaîne de la vérité seen chronique comme ni leen koy defaree saa su ne di jàngat li xew ci réew mi waaye balaa ñoo sori dañu yox bàkk bi doolee jën ndox la doolee saxaar raay la mais doolee chaîne YouTube site internet abonnement aimer commentaire et partager xam naa ni yéen a ngi ci mais gën leen ci nekk surtout de leen aimer vidéo yi te ku tàmbali vidéo di ko seetaan balaa ngay joxe sa xalaat ci commentaire yi seetaanal ba mu jeex ndax des fois ma gis commentaire yoo xam ne damay xam ne kii il n'a pas compris moo tax seetaanul te conclusion mooy lépp dafa am introduction am développement am conclusion soo comprendre conclusion bi rek mën ngaa commentaire jaar à côté te damay soxla seen xalaat ci commentaire yi kon de leen seetaan vidéo ba mu jeex c'est très important vidéo yi guddul beneen bi ci topp mooy ku am ñaari junni yoo maye mayal ku la neex waaye soo bëggee dëgg jàppal C'est le bon TV waaw on cherche pas à faire plaisir à qui que ce soit dëgg rek tey nag dañuy jàngat niveau de soxorte ki sénégalais yi nekkee jamono ji particulièrement jëmale ko ci jëmm ji nga xam ne mooy Ousmane Sonko système bi nu ñu acharné woo ci kaw jëmm ji c'est très important ñu wax mais nag tey particulièrement kàddu yi Babacar Fall yi moo ma tax a wax Babacar Fall bu groupe GFM groupe Futur Média diabolisation bi ñu nekkee ñoom waa groupe Futur Média boobu ba tey ñu nekk ci deru Ousmane Sonko bi di ko sosal di ko waxal lu ñaaw di ko diaboliser léegi nag tey dem na ba mu ngi biir prison mais ba tey bàyyiwuñu Babacar Fall kàddoom yi laa leen di dëgtal ñu dellusiwaat jàngat ko jàngat bu simple rek xamal leen ni moom ndeysaan li ñu bëgg yàlla du ko def ñu dem déglu ko te ñëwaat. metti asthme insuffisance rénale ci ko bëgg a jiite réew mi itam yooyu tam yéen a ngi koy sóoraale man de dama jàppoon ni Sonko giree la loolu laa gëm sax waaye tawat yi mu tàmbalee tawat biñ ko dugalee ci kaso bi léegi daf ma xaw a jaaxal ndax Karim Wade moom tëj na ko ñetti at musta dañ Khalifa itam dégguñ ko mu onk wala dañ ci kaso bi naan jooy na avant waaye Sonko moom dafa teel a bàyyi daal. gars yi gis ngeen Babacar Fall nee na Ousmane Sonko dossier médical Ousmane Sonko lay bi nee na Ousmane Sonko dafa amee insuffisance rénale asthme et cetera ba pare bëgg a laaj réew mi est-ce que wóor nañ ngeen di laaj réew mi gis nga fi ñuy dugal gars yi beneen stop mu ne Sonko dafa teel a non mais ñii quel hypocrite comparé ko entre Khalifa et Karim Wade ndeysaan gis nga Babacar xam naa ni li ngeen nekk yéen a ngi ci te du ngeen bàyyi noonu moom du tekki ngembam da koy yolomal képp waaye de mënoon nañoo jomb lii ñun en tant que journaliste nga toog ñuy jàpp ay sénégalais yoo xam ne gënoo leen ci ndey gënoo leen ci bàyyi ñu ne la constitution du Sénégal moo ne premier point nous tous on est égaux devant la loi ñu jàpp ay sénégalais di leen tëj di jàpp say moroomu journalistes yi di leen toroxal ay chroniqueur képp ku bokkut ak gis-gis nguur ñu tëj la di toroxal ay nit di rey ay nit te du am justice ñu nekk ci pouvoir bi di def lu leen neex sur le deniers publics si alalu askan bi dénoncé wu leen ko waaye yéen a ngi ci jënn jëmm rek di ko ŋawtee 2014 ba tey ngeen nekk ci jënn jëmm
ni ngeen ko defee veille élection 2019 ngeen sosal ko ne dafa am ay étrangers yu koy financement yu dute ba ñooñu noonu entreprise la ko ma trim la ko mën na ñoom ñoo mujj def communiqué tweeté ko ne yéen da ngeen di fen depuis boobu ba tey yéen a ngi ŋaang yéen a ngi siiñ fan doomu jàmbur ji léegi doyatul nag yéen a ngi duggal ci xelu nit ñi que léegi Ousmane Sonko wérul jarul jox réew si ñi est-ce que xam nañ ñun fan lañ teg Ousmane Sonko ak sénégalais yi ak njariñ giñ gis ci Ousmane Sonko est-ce que ñoom xam nañ lan moo tax nit ñi bëgg Ousmane Sonko jàpp ko parce que pour man bu fekkee ni ñi xam nañ dëgg enjeu yi duñu jàkkaarloog sénégalais yi naan dañuy ébbi yow procureur jaar na fi loi réew mi tere na sax nit di wax li nekk médecin sax di wax te njiitu réew mi moo ko fi wax ne boo gisee nitu célébrité yu bëri di faju jee bitim réew parce que secret médical amu fi médecin yi dañuy divulguer secret médical autorité yi procureur toog di wax li nekk ci dossier médical Ousmane Sonko comme Ousmane Sonko n'est pas un sénégalais tey yow yaa toogaat di ko fenal naan dafa am insuffisance rénale loolu ay fen la ndax amul benn këyit boo ñu mën a génneel bu ko firndeel te yow doo médecin même bu ko amee sax Babacar Fall léegi yambar mooy am insuffisance rénale maanaam feebar daal ku yambar mooy feebar beneen bi ci topp dafa asthme ku yambar mooy asthme léegi kon ku yambar moom mooy am feebar loolu nga bëgg a wax beneen bi ci topp nga ni Karim Wade dugg na kaso non 3 ans sëqatul mais yow yaa mën a fen Babacar Fall xam nga di comparer Karim Wade sax ak Ousmane Sonko ci njàmbaarte non loolu c'est insulter l'intelligence des Sénégalais di comparer njàmbaarte Khalifa Sall ak Ousmane donte yaa ngi ne sax Khalifa jooy na léegi fan nga mës a gis Ousmane Sonko paccal ay rongoñ jooy depuis 2014 ba tey li ñuy teg ci kawam di ko teg ci njabootam paccal rongoñ wala yërëm tëlu wala woote wallu wala takk ay bagaasam dem Touba wala Tiwaawan naan dimbali leen ma te Macky Sall mii tey bi ko Ablaye Wade bëggee tëj xupp kese daa daw ci Serigne Bala sol mbasee bu maroom toog xonkal ay bët di xulli di jooy kooku mooy yambar mooy tàppet te tey moom ngeen def yàlla bu ndaw tey moom ngeen def yonante moom ngeen def seen baay moom ngeen nekk ay jigéen sëgg mu di leen baiser ñu def leen ay féeg yéen certaines presse yéen waa GFM yéen ay góor jigéenu Macky Sall ngeen te Macky Sall mooy yambar bi yor dooley nguur dooley askan bi war leen di ko xeexee seeni moroomu sénégalais ngeen war a kaas loolu dénoncé ko ngeen jàpp sénégalais yooyu di leen gën a teg ay daan mais Babacar Fall ma laaj la Babacar Fall lan nga jublu ci jéem a wax ni Ousmane Sonko dafa tawat ba pare bëgg a njaat raaj réew mi Ousmane Sonko dafa dugg ci kaso bi maanaam da nga dem sax ma ne Ousmane Sonko dafa teel a yuuxu quoi dafa teel a bàyyi ki yow fan nga dégg ba Ousmane Sonko duggee ci kaso bi ba tey bu wax message buy wane ni Ousmane Sonko mii mu ngi jooy wala mu ngi yuuxu Babacar Fall yaa mën a fen yaa malhonnête Babacar Fall yaa yées mais nit sax mais Sénégal degré de soxor gi kañ la mais sénégalais lu mu la iñaane sax boo musaana feebar daf lay yërëm boo musaana dugg kaso mu yërëm la mais Sénégal léegi Ousmane Sonko mbañ ji ngeen ko bañ yéen ba jàmm la yéen lan la leen Ousmane Sonko def waa mais te nag ndeysaan li lay waykat bi waye rek naan ci seen biir xol heure bu ngeen toogee di ngeen nangu ni jàmbaar la wallahi wa rabbul kaaba heure bu ngeen toogee ci seen biir xol di ngeen xam ngeen ni Ousmane Sonko jàmbaar la mais soxor ak iñaan moo tax du ngeen ko wax te Baye Makhtar Seck bu booro nee na ki ngay xas di ko wax lu ñaaw te boo tëddoon bu gudd ñu ne la pëkk-pëkk ne la bu subaa nga mel ni moom nga yaakaar ni suba jot pour nga mel ni moom li nga koy waxal nekkul ci moom ci yow la nekk te wallahi Babacar Fall soo tëddoon bu gudd ñu ne la bu subaa nga mel ni Ousmane Sonko am li mu am ci réew mi da ngay yàkkamti bës set jot xam nga kan mooy yambar sa patron boobu dina fay nga xam ne Macky Sall da koo ngalaab 2011 mu meloon ni bool bu daanu di yuuxu ne askan bi lay xeexal tey mu ngalaab ko askan woowu di dee di lott di torox mënta wax kooku mooy féeg kooku mooy yambar kooku moo bàyyi xam nga ngeen ñoo bàyyi Barthélémy Diaz mi nga xam ne yaa 3 mois mu doon taxaw ne du ma toog ak Macky Sall moo ray yaayu Khalifa Sall Macky Sall baaxul
tey Barthélémy Dias moo doon géwélu Macky Sall xam nga kan mooy jaam Khalifa Sall moomu sàcc alalu Sénégal ñu condamné ko muy jooy bëccëgu ndar kàmm tey nee nga Khalifa Sall moo gën a njàmbaar Ousmane Sonko. Karim Wade sàcc alalu Sénégal Farba Senghor wax na ko Farba Senghor nee na Karim Wade mi ñu génnee ne kenn du ko amnistie nee na looloo ko jaxase Karim Wade woo ko kaso ne ko yow da nga maa yab man kaso bi daa tàng kan moo la wax bugguma ku ma gracier. Farba Senghor moo taxaw ne Karim Wade moo ne ko bul waxati fenn bugguma ku ma gracier ma jël ndax kaso bi daa tàng ñu tëj ko bëccëg génnee ko guddi yow ñii ngay jël ne yooyu yaay ñii ngay jël ni ñoom ñoo gën a njàmbaare Ousmane Sonko xëccoowul jàmbaar ak ñii c'est y a pas photo Ousmane Sonko àddina ñoo xam njàmbaarteem àddina ñoo xam détermination àddina ñoo xam dëggoom àddina ñoo xam ak goroom ndax benn waxtu wi may wax ak yow su nangu woon nekk jaam bokk ci système bi léegi mu génn kaso boobu mu nekk kon Ousmane Sonko kaso bi moo fa téye boppam ma wax la tey Ousmane Sonko bu nangu woon doon jaam comme sa patron doon jaam lekk ay waxu démbam doon jaam di ngalab ñu ngalab ko mu lekk alalu askan bi bu ko nangu woon tey jii kaso bee def du fa fanaan mais gor gi mu doon ak détermination ak jàmbaarte gi mu nekk ak ngor gi nekk ci moom ak valeur yi nekk ci moom yi nga xam ne nekkul ci yéen moo tax tey muy dund lu metti lii ngeen yéene ko nag Babacar Fall yaa mën a fen Babacar Fall yaa yées yaag GFM ak l'Observateur yéen a mën a fen yéen a bon yéen a yées vous tirez sur une ambulance maanaam yéen dem ngeen sax ba da ngeen di tirer cadavre léegi waaye na ngeen xam ni nag Ousmane du ngeen ko lekk mukk ñuy seetaan lépp lu ngeen tabax donte sax kenn dégluwu leen amu leen crédibilité waaye lépp lu ngeen fen ñu dindi ko ba cëkk ñun du ñu xaddi du ñu bàyyi du ñu découragé munoo leen dindi suñuy moral munoo leen wax lu tax ñu duute ci Ousmane Sonko na sida na diabète na hémorroïde na feebar yépp dal ko Ousmane Sonko moom la Sénégalais yi bëgg Ousmane Sonko moom la ndaw yi bëgg Ousmane Sonko mooy yaakaaru Sénégal Ousmane Sonko sera le candidat du Sénégal sera le président du Sénégal en 2024 incha allahu rabbi teguñu ko ci justice teguñu ko ci loi ndax xam nañ ne bu dee justice ak loi ak yoon rek ñun duñu dara ci réew mi waaye dinañ ko teg ci xeex dinañ ko teg ci bañ dinañ ko teg ci résistance billahi Ousmane Sonko su nekkul candidat Sénégal gii élection du fi am xanaa élection en ligne ngeen di def kenn du fi campagne Ousmane Sonko par A ou par B day nekk candidat force doole mbaam ndax yoon moo ko may waaye donte ñun tënkuwuñ ci yoon ndax bu doon yoon kese Ousmane du nekk ci kaso bi bu doon yoon kese 1000 et quelques personnes yi nekk ci kaso bi duñ fa nekk bu doon yoon kese TFM googu xam ngeen ni dina tëj bu doon yoon kese fa nga toog di wax lan lay fekk jàpp la ci deru jàmbur ci wér-gu-yaramu jàmbur ci dossier médicalu jàmbur ci li ngay wax xamuloo ci dara ba pare nga confirmer ko nag ba pare ne Ousmane Sonko dafa teel a bàyyi Ousmane Sonko fan la bàyyee ngir yàlla ak yonent bi Ousmane Sonko ba mu duggee kaso la def tweet gën a ne tenez-vous prêt askan wi génn leen taxaw leen déterminé wu leen tey sama détermination tey la gën a saf Ousmane Sonko tey toog ay fan lekkul saw ko defoon wala sa bàyyi def ko muy suuli la yéen ñëpp a hémorroïde bu ngeen di toog di wengalu di duul matoo 33 kilos Babacar Fall doo dara tekki woo dara Ousmane Sonko peut-être dàllam sax moo la gën nga toog di ko moquer naan ay xool leen lii nag naan ay bëgg a laaj réew mi ba pare yow da ngaa xam Macky Sall lu ko dal Ousmane Sonko su fekkoon ni tey amul wér-gu-yaram wala amul endurance wala amul détermination Ousmane Sonko dina egsi fii 2014 ba léegi xoolal luñ ko tegul xoolal luñ ko deful barki démb ñu wane ko ci salle musculation muy sport ku mën na def ñu xañ ko lekk pendant 10 jours presque Ousmane Sonko loolu kuñ ko def sa wér-gu-yaram yëg ko léegi créé waat ne moom dafa am insuffisance rénale léegi kon kenn waru koo jox réew fan lañ waxee lii ak kan moo la laaj li ngay wax ak kan moo la wax ñun soxla nañ sa wax ci Sonko ci wàllu santeem kan moo soxla sa version da nga bëgg a dindi suñu xalaat yi jéem ngeen ko ci côté bu nekk sàccul fenul violewul deful dara léegi wérul fa ngeen bëgg a ñëw ak ñun sàccul fenul violewul éligible na amul lu ko mën a tee doon candidat léegi mënatoo leen loolu yépp léegi nee ngeen léegi wér-gi-yaramam ngeen di dugg léegi non mais c'est grave ça mais yéen ay dëmm sax ñoo leen tane vraiment ay dëmm sax ñoo tane ñii ay nooxóor sax ñoo leen tane Babacar Fall yaa bon mais Babacar Fall yow yaa bon
yow Babacar Fall yow war nga comparer Macky man war nga comparer yow ci dëgëraay ak ci bañ ak ci endurance ak ci nekk bañkat nga comparer Khalifa Sall ak Sonko quoi naan Khalifa Sall moo gën a jàmbaar Sonko naan Karim Wade moo gën a jàmbaar Sonko quoi sénégalais yi ngay wax loolu quoi ñun même ta femme c'est que da ngay fen sa yaay ak sa papa ak say njaboot xam nañ ni waxuloo dëgg Sonko ñëpp ñoo ko da leen a yéem sax da leen a jaaxal sax ci détermination bu mu àndal ak courage bi ak bañ gi mu nekk fan yi mu toog lekkoo sa bàyyi bu ko toogoon lekkul dee yow moom boo ko ku la xool xam ne da ngaa hémorroïde yaa gën a tawat ñëpp yaa bon kon ngir yàlla noppal leen seen bopp campagne diabolisation bi ëpp na lii nekkatul sax diabolisation lii dëmm tële lii ak ndëmm la ndëmm mooy tiim nit di ko lekk mais arrêtez leen mais lii c'est grave yow tu oses comparer douter sur le courage de Ousmane Sonko la détermination de Ousmane Sonko loolu sénégalais war na toog di ci douter mais Babacar Fall yow demal nga xaru ji tu ne sais pas ce qui se passe dans ce pays yow Ousmane Sonko ngay douter ci njàmbaaraayam ak bañkatam ak courage am en tant que enfant du sud nga xam ne Casamance maanaam yéen est-ce que yéen lan ngeen bëgg a dugal ci xelu nit ñi et puis Babacar Fall moo mën a fen nee na Ousmane Sonko dafa teel a bàyyi ngir yàlla wan leen ma fan la Ousmane Sonko bàyyee ak ban message la Ousmane Sonko joxe buy wane ni dafa bàyyi ak lan la Ousmane Sonko loo ne luy wane ni moom dafa daw wala dafa ruux wala dafa ragal kaso Ousmane Sonko nga xam ne psychologiquement ku ko gën a ñeme li muy dund amul psychologiquement xamoon nañ li yëpp da ciy dund barki démb rek wax nañu ko barkaati démb wax nañu ko soyez prêts Macky Sall amul lu mu sañul joxe naa ko sama bakkan j'ai fait mon testament mais Ousmane Sonko psychologiquement lii da ko prêt yow tey nga bëgg a taxaw ne Karim Wade moo gën a courageux ak ki nga xam ne mooy Khalifa Sall mais sànq dem nga sax ba ne Khalifa Sall jooy na mais fan nga gis Ousmane Sonko pàccal rongoñ ak liñ ko dalee teg boobu ba tey di ko teg njabootam ak ay mbokkam léegi daal li ngeen bëgg daal mooy non mais c'est grave mais grave en tout cas daal Babacar Fall moom man vraiment xaw ma ban tour laa ko war a qualifier mbaam dëgg mooy Babacar Fall nit ku yées ku bon nit ku soxor parce que dem ba war a ñaanal nit même bu doon Ousmane li nga wax yëpp da koo dal sax mais war nga ko mën a ñaanal wér vraiment ñu ngi koy ñaanal wér parce que vraiment war na mën a mais naan non di ci kontaan sax naan waaw dafa bàyyeeg li ko dal mais c'est grave ça mais ce pays là c'est une farce mais dara ça nous donne le courage de continuer de le défendre et de le soutenir parce que il est l'espoir de la jeunesse il est quelqu'un bu nga xam ne tey jii yàlla def na ko ci xol yi ba noppi yàlla may na ko martaba ba noppi yàlla yëkkati na ko ba noppi da ngeen di sonal seen bopp rek gars yi lii moo nekkoon waxtaan bi jëmale ko ci Babacar Fall ak groupe Futurs Médias di leen xamal ni bu soobee yàlla du ñu bàyyi du ñu tàyyi du ñu xàddi lépp lu ngeen wax ci ay fen xëy wax ko ñu xëy gontu dindi ko du ñu tàyyi du ñu découragé te du ñu mus a bàyyi sunu moral yi ngeen bëgg a dang noppal leen seen bopp ñoo raw Poutine ñoo gën a dëgër bopp Poutine jaa ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullah